asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu kii di wax ak yéen mooy doomi Birane Diop Angassa Diaw turam original di Malo Diop ñu dippee ma sama tur sama ki jur sama baay waaye tur yi ñu gën a miin mooy papa nag boo ko déggee ci tubaab mooy baay dëkk bi yëpp loolu lañ gën a miin am ñoo xamante ne ni ñu ngi may wooyee it Moustapha it mooy ki tànn loolu nag waa Touba ñoo ma koy wooyee ba mu siiw ba mu fi dikkoon sax di laaj Pape Diop duñu xamoon kan Pape Diop am ñu may wooyee Baye Fall xaside yi loolu it li ko waral mooy xaside yi maa ngi juddoo fii ci dëkk bii fii ma taxaw nag cosaanal kër gi ma taxaw ni sama rakk moo fi nekk di fi sëy waaye borom kër gi Baye Modou Fatma Sow lañ koy wax moo fi dëkkoon di Baye Dame Sow ak Khadim Sow dëkk bii ñu nekk penc bi ñuy jàkkaarloo li féetee guy gi penku fi ab école fi nekkoon ku ñu wax sëñ Xaadim Diaw moom a dalal jàng moom Baye sëñ Diaw ka ca tege di sëñ Mor Gueye moom Baye Sowru Gueye ka ca tege di sëñ Dame Diarra moom Darou Rahman ka ca tege di sëriñ Jonn mu Mbustaan samay jaar-jaar ci dëkk bi ci wàllu njàng lii la bu fekkee amal nañ lu ngeen laaj ba tey ñu ngi leen diglu li ma fi jot a jàng ci suba si li ma arafi Tuuba laa fi jàng ci xasida jàng naa fi Jazbul Xuluub moom laa ubbee tekki ik fii nii tekki muqaddimatul amda tekki wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin tekki jaalibatul maraaqib yi gàtt yi laa ko mottalee yu gàtt yi nag bu ma ko waxee Sëñ Tuubaa dara am gàttul waaye yi nga xam ne ab tënk bi dafa guddut moo tax ma waxee ko noonu yu demee ne ay rabbi yu demee ne sindiidi yu demee ne tofatu yu demee ne fatmatul suwaay yu demee ne rumna yooyu noonu mooy gàtt yi ci man ci ni ma ko di gisee ak yu mel ne ifadal wajhikal kariim kulla man hafizal abyaat fi kulli zaman ak lu mel ne lam yabdu ak lu mel ne xëy rabbi maasro yooyu laa ko mottale ba mu ñaar fukki xasida ak juróom-ñett li ma mokkal ci xasida na su ma la waxee man naa nangam la damay fen waaye xam naa daal di tàmbalee fi jant bi fenke ba fa ñuy julli tisbaar wala fi jant bi fenk ba takku sax mën naa koo jàng dama ko xool te xasida gu daanu ma jël keneen ci gàttal daan noonu la ko mën a misaale su ma ne laa téeméer la mën na koo romb waaye daa xam naa ne xasida damay jàng rek xasida ne sama xel gu ma mos a jàng mokkal ko mu ne sama xel mu wàcce ko rek mokkal ko waaye li ma mokkal moom mën naa nangam damay fen waaw man naa maa xëy daal di jàng ba jant dama ko xool xasida gu daanu ma jël keneen loolu daal Sëñ Tuubaa may na ma ko moom ci boppam xasida nag mokkal ci nangam ab lim laa ci mokkal loolu du njàmbaar ndimbal Sëñ Tuubaa lu ma dimbale na lii may wax nag leer na waa dëkk bi bu doon football fii ci dëkk bi maa ci mënoon leneen lu mën doon ci wàllu maa ci mënoon kon bu nee ma looloo dañ ba Sëñ Tuubaa sopp ko mooy xasida yi kon dañ ma la ma mokkaloon doon wër su ko mokkal la Sëñ Tuubaa sopp mokkal ko mooy xasida yi defaru gi meloon naa noo xamante ne jëru may wax kenn man maay kan kii wax bu ngeen jàkkaarloo da ngeen ko xam wala ñi ma xam bu ñu déggee sama kàddu nga xam waaye mën naa la ma defar mooy xasida yi kon nag li ma la waxee mokkal naa ci lim boobu la ñu mokkal mënu ma laa wax ne nangam la waaye xam naa la fi jant bi fenkee ba fa muy sooyee mën naa koo jàng dama ko xool loolu moom wér na ma moom ab ndaw yi daal luñ bëggee seen ndimbalul àdduna ak seen ndimbal àlaxira Sëñ Tuubaa waxoon na ko jamono ji ne da ko bind dana fal ta'lamu yaa jumlatal ixwaani bi annakum fi aaxiri zamaani qad zaharat alaamatul qiyaama li kulli aaqilin fahin alaama aaqil boobu nag moo jafe ndax yàlla borom xel yi lay waxal mujj jamono gii nii Sëñ Tuubaa tënkoon na ko ci xasida gu ñuy wax aaxiru zamaan li ñuy wax lépp dafa amoon avant mu koy wax kon ndaw ñi li ñu dénk mooy la wax ci tasadu si xaar rek ndaw loo xamante ne nii da ngaa dëgmal yàlla la ngay am ku ko dem ba moom raw la it la ngay dabaatal la ngay am dana yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil hudaa wa bil ulumi istaqilu fastaqilu bil hifzi wat tilaawa wajtanibu majaalisa saqaawa wa laazimu man laa yasalu abida rabbihi ila hudaa xayra loolu mooy li na war a def da ngay jublu yàlla bañ a yemale dara ak yàlla jël àdduna teg ko nee wut yàlla mi borom àdduna ba am ko jël sa ndaw topp yàlla boo léegi yàlla yoral sa mag bu la rawee nag fa man ta daa rek la sa xal faata mina laxa wa amal aw xaata bi tamit nasu wa iqbaal ila phase bi gaawan daan ne kum rawit nga tuub gu sell dab dabaatal la rawoon sam xëy raw na waaye mën ngaa ngont moom mën naa dabi xëy ma dab dabaatal kon loolu laay dénk ndaw ñi dana ku def loolu fa man daal di xel faana mi la xaw ma la xaw bi tamit lay xaw phase ila bi kamaali day daal di am texel gu mat sëkk
kon loolu mooy ndénkaan ndaw ci sëñ Tuubaa li mu dénk ndaw ñi loolu jëru kenn ku romb loolu mooy ndénkaan ndaw ñi mag ñi lim leen dénk sotu subiyaan bu dee ab yar la nin war a yaroo ku mun ta xam da ngay jàngee noo joxe daal aaja noo joxe daal aaja nag ñeent dong la ñeent noo joxe daal aaja da ngay iman la islam ihsan lam ci aaye yëpp rafetal moom ku ne xam na ko maa nga gis ne mag mu ne lii nii la ma ne ko man de jàppoon naa du noonu nii la mu ne ma est-ce que noonu la ma ne ko kon de xëy na kon ma sama xam-xam moo ëggut fa waaye ma jàppoon naa nii la donte man xam naa li muy wax ni moom du noonu war ma koy wax ne li nga wax du dëgg benn ci na joxe daay ni mag di ne gone yi war a yaroo beneen mooy ndaw warut a werante ak mag beneen mooy nit ku ne lu mën di am ak taalibe bi moo ci am solo gis nga lii ma am nii dama koy sant Sëñ Tuubaa demuma ko dama koy wax toujours dama wax ne leen lu ngeen dégg ma wax ko rek sant Sëñ Tuubaa tax ma di ko wax waaye du damu ak taalibe bi doo nga ma ko may samay jaar-jaar nag bëri na lool ci wàllu fu ma dem fa nit la ma fay sàkku muy ngërëm Sëñ Tuubaa jaar naa ci waa Sëñ Cheikh Ndigal Sène jaar naa ci Sëñ Modou Amine Fall fa laa ne fi mu toll nii Sëñ Cheikh Anta Diaw mii keroog moom sama baay yóbbuwee lii naa ko wax ngir ñin ñi xam lan moo tax sama diggante ba Sëñ Diaw waaw Sëñ Cheikh Anta moom kii ma aslamtu nafsi bu dee kii njëbbal la kii njëbbal loolu mooy kii ma sama papa boole loon na ma jébbalu ci moom keroog ak ginnaaw sama papa yóbbu ak ñett téeméer jox ko am na wax ju ma ko waxoon moom Sëñ Cheikh ne ko kii kat fa ñu waajale fa nit ñi fa ñu ko waajale waaye yan bi daa diis loolu nag ay wax la yan bu diis ba waral lii ñoom bëgg nañ liñ bëgg mooy ma defaru dong sëñ diwooy sama sëriñ ak diw sama sëriñ ak li am solo am murit liñ ci soxla mooy ñeent ji koy dong fu ma mën di demee te am ko ak ku mën doon sama sëriñ te am ko it damay sonn sa bopp dong mooy ku mën doon da ngay sonn sa bopp dong bu dee keneen mooy sifaatu muridin bitisaar arbaatun sëñ Tuubaa ko wax de ñeent jikko yi bu ko murid yi jikko woo rek jikko na lépp mu ne nasam tuwaa xawat daal ñeent a sidqu fii mahabbat seex abad da ngay bëgg sa sëriñ tam doon dëgg da nga dëggal su ma tisaalu am li xay su warat su ndigal rotee nga jëfe waaw beneen mooy wasala ba ixtiyaare waaw bul am ak tànn waaw bul am looy tànn waaw beneen bul boo ko defee rek am nga la nga bëgg waaye bul gaaral it waaw bul gaaral sëñ bi lenn waaw lenn nee na jikko yooyu mooy bu ndigal jëfee nga déglu sama sëriñ bu ndigal jëfee nga jëfee beneen bi mooy nga bañ a gaaral dara ci sëñ bi suñu waxee bul ne waaye beneen bi mooy nga xam ne kat sëñ bi li muy wax doon yaa ko ëpp baatin nga nangu ne kat lii sëñ bee ko def lu na la ko nangu ko nga def ko mu ne ku boole yii fa kullu man jama sifaat mi ne muridi fay do sixaat ñeent yoraa ko boole jikkoy murid kon lii tey waxaan na ko joqa tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw bi addiyaat sëñ Abdoulaye nag nee na boo ci def mu doy waaye boole yëpp a gën muy lan da nga doon koy jaamu yàlla li abdin muridin na mu jaamu yàlla ga sadiqin ak dëggan lahumu ñeel nen boobaa ngeen def lan bi xidmatin liggéey liggéey Sëñ Tuubaa aw bi hubbin bëgg Sëñ Tuubaa aw bi addiyaat ak joxe Sëñ Tuubaa addiya léegi nag ku mën a boole bëgg ak liggéey ak jaamu yàlla ak bëgg Sëñ Tuubaa boole yëpp moo gën ku ci def benn ñu fay la waaw lii daal bu ngeen amee leneen lu ngeen laaj ba tey bisimilah. ku ñu wax Sëriñ Mbàkke Madina Musim Mudu Roqeya toggoo ko su ma ko waxee sëñ Cheikh Diaw xam na bu baax waajuram mooy si yaa njaxal si la yaa njaxal si la muy waajuram sëñ Cheikh Diaw mi nga xamante ne tey mooy xalifa ba sëñ Diaw ay yéreem bu mosaan tilim moo ko daan fóot moom yaa njaxal si la moomee mooy waajur sëñ Mbàkke man ak sëñ jiiri keroog ba mu nelawee daal lu ko jiit dama dem ci barab bi di jàng waaju doomam ne ma sama yaay jiidee dafa sonn ci kër sama baay te it gisuma kenn ku xamante ne li mu bëggoon man am na ko ku dul yow mii ma bëggoon barabam bee nga di ma ko topp tool suñ borom dogal ma daan wër dëkk ba daanaa xëy ba jant soo su ma xëyee damay dem marché Ocass dem garage fu ne ma dem fa jàng ñu may joxe addiya waaye loola suñ borom dama ko sant war suñ borom dama naan xëy di ko wër ci barab ba la may fekk tey damay xëy toog jàng yenn sax du ma jàng damay yor sama xasit di jàng noonu nit xaame ma ñëw fekk ma fa la ma waroon a xëy di ko am mu ñëw jox ma ko addiya Sëñ Tuubaa amul benn bis bu may xëy ci Daaru Salaam ba nga xamante ne xëy naa ñibbi waale ak loxoy kese moo xam jàng naa moo xam jànguma kon nag loola la ko waral mooy xasida yi day dem ba xasida yi dalay dal ni mu lay def mooy tu wasilu aqlaami illa abida bila xalwatin wala afa kama ana ay nit a ngi may romb di ma jox addiya du sama jëmm ji tax ñu ma jox àddina maa gën a bon ñëpp waaye jëmmi xasida yi ak jëmmi Sëñ Tuubaa ji ñi xënt ñu man moo war ñu ma koy def ay mbàkke ña nga fa
table yi nga xamante ne ni moom la ñuy bind ca barab yi it am na ñooñu suñ ñëwee day seen i barab dañ naan kay jàng xasida su ma sañoon moom mooy defaral sama barab bii kaay defaral na ko lu mel ne bindal ko table ba kii mooy doomi diw ak diw ak diw ñu ne ko fi denc dar sàngam ak yooyu ak leneen ak yeneen yoo xamante ne liggéey yoo xamante ne ni ñooño loola nee nañ maa nañ ci doy loolu mooy indi Daaru Salaam loolu mooy liggéey ba yéen ren dem daaru li indi lii rek moo indi loola nee naa la fii am na ñoo xamante ne nii sax judd nañ sama ginnaaw ba sëy te xamuñu ma waaye nag la ma waxoon tey sëñ Mor ñoom rek ak Baye Sawru Gueye ñoom yonent yàlla Yusuf réeroon na ak baayam ñeent fukki at ba baayam di jooy ba gumba ngir jaaxle ci moom yàlla ma ko joxoon xamal na ko maa la ko joxoon waaye suñ man maa def lii ci moom ngir mu doon ëllëg dara te kooka bu ab yonent la woon Ahmadul Xadim min yaakaar defe naa suñu xoolee laata murid yi am dara tey am na juróom-ñaari at yoo xamante ne kenn gisu ko ba dem nañ ba ne sax bind maam Thierno ne ko sëñ bi faatu na ba maam Thierno gëm ko ñu ma soxna Fatou Issa yéene ko Thierno nga lu ma dégg nga wax yàgg li ngeen nguni yàgg Mamour Diarra mu ne ko dañ ne kat ku baax ki bàyyi ko na fi mu ne ko ah Thierno de yow jàppoon naa ne xam nga Ahmadou waaye xamoo ko Ahmadou day moom ma waxoon ne moo may denc pax te man gisaguma ko ba mu ko defee maam Thierno ne ko daan maam soxna Fatou Issa ne ko yow de sa waa ji defoon naa xam nga waaye xamoo ko demal boo ko bëggee gis bu ngoonee danga ko boo ko bëggee xam na nga xam ci moom dara sa maam Thierno la si xaar guddi gis sëñ Touba mujj na maam Thierno ba sëñ Touba waxee sami Allahu liman hamida ca Gabon maam Thierno tontu ko fii rabbana wa lakal hamdu loolee la ko la war a loolee ñooñaa ñu gën te loolee ñoom la tax suñu borom nattu leen ci loola defuñu lu tax ñu nattu man nii am nattu la bu suñu borom teg sama ko dama koy nangu kon nag loolaa waral ren ma bëgg incha allah su ma jógee jawe kii maagal gee ma jéem a gis sama waajur ak nu ma ni mel ma jëm faa dem incha allah